ci kaddu kii di Astou Sène mooy responsable bi jiite kuréelu liggéeykat yi nekk fi nga xam ni moom mooy ci SDE sénégalaise des eaux ci Tambacounda moom nag nee na li nga xam ne moom mooy gàntal bi daanaka respecté nañ ko ni mu waree waaye nag mi ngi ñaawlu niveau bi nga xam ni bëri na lool ci ñi nga xam ne mooy agent yi ñu réquisitionné ngir ñu doxal liggéey bi ci SDE tey ji bu ñu xooloon bu tolloon ci téeméer dafa mel ni juróom fukki yëpp daanaka jël nañ leen daal di leen téye foofu ngir ñu amal liggéey bi ña ca des daal di dem toog ci seeni kër topp li nga xam ne moom mooy moo door du gàntal bi waaye nag ki nga xam ne moom mooy njiitalal diwaan bi di Omar Mamadou Balde biñ ko laajee ci lu jëm ci wàllu grève bi nga xam ne tey ji am na ci SDE lii la tontu. yaakaar nañ ne ndox du manqué Tambacounda comme ni ma ko wax sànq ci motivation syndicat yi ak taxawaayu intersyndical gouverneur amul lu mu ciy wax du sañ-sañam par contre pour fonctionnement service public de l'eau loolu suñu sañ-sañ la. bi ñu xamee ne que am na grève bi ñuy waajal yoon may nañu aussi ñu mun a def ay réquisition pour agent yi nga xam ne waruñu mun a manquer pour service ndox mi réquisition boobu signé naa ko samedi ci suba léegi nii jokkoowaat naa ak régional SDE monsieur Diop mu ne ma ñëpp agent yi ñu xam ne requérir nañ leen ils sont sur place ils travaillent et que yaakaarul ñu am une perturbation ci commune bi ci wàllu grève. ci Tambacounda ñi nga xam ne ñoo faree ci kër yi ak jëfandikookatu ndoxu SDE yi daanaka ñoom yëguñu gàntal bi ndaxte robinet coupé wul waaye itam ba tey gis nañ ni ci buntu SDE daanaka nit ñi ña nga rang ngir ñëw ngir fay seeni facture